أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi ñu ñëwaat beneen yoon ci waxtaan yi ñuy def ci koor gi tey nag ñu jaglee ko dëkkandoo ak dëkkandoo ci boppam ndax kat dëkkandoo mbir la moo xam ne borom bi tabaraka wa taala dénk nañu ko ci alquran ba mu waxee ni na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaaleeg lenn ba ñu borom bi dénkee ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg lenn lam teg ci ndénkaan la mooy suñuy ñaari waajur ñu fonk leen jox leen seen cër taxawu leen ba mu jógee ca dénk ñu suñuy ñaari waajur la mu ca teg mooy jege ñaale yi mooy mbokk yi rakku papa magu papa wala rakku baay magi nday rakki nday bàjjen yeeg ñooñu noonu ba mu ca paree mu dénk ñu jirim yi mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay waajur borom bi dénk nañu leen ngir nañu leen bàyyi mun nañu leen bàyyi xel bañ leen a néewal doole ak gaa ñi nga xam ne dañoo néew doole ci wàllu am borom bi nee na nañu leen bàyyi xel bu ñu leen néewal doole waaye ba mu jógee ci ñooñu nag ñam ca teg mooy dëkkandoo yi daal di indi dëkkandoo bi nga xam ne sa mbokk la borom bi nee na dee ko bàyyi xel dëkkandoo bi nga xam ne sa mbokk la ba pare nga doon ab jullit borom bi nee na dee ko bàyyi xel dëkkandoo bi nga xam ne tamit sa mbokk la te du ab jullit borom bi nee na dee ko bàyyi xel kon dëkkandoo ci ñetti façon yi bàyyil xel ñëpp dëkkandoo bi nga xam ne yéen a bokk dëkkandoo gi bokk jullit gi bokk mbokk gi borom bi nee na kooku bàyyi ko xel dëkkandoo bi nga xam ne tamit yéen a bokk mbokk gi bokk jullit gi waaye bokk leen diine ji borom bi nee na tamit kooku tamit bàyyi ko xel ak beneen dëkkandoo bi nga xam ne moom dëkk gi rek ngeen bokk moom borom bi nee na tamit bàyyi ko xel bokku leen mbokk gi bokku leen diine ji waaye dëkkandoo gi rek ngeen bokk ku mu ci mën a doon daal ci ñi nga xam ne sa ay dëkkandoo lañ bàyyi leen xel sa ay dëkkandoo nag soo ma laajee ñan lañ dama lay wax ni la boo waññee ñeent fukki kër ci sa wàllu ndeyjoor ñeent fukki kër ci sa wàllu càmmooñ ñeent fukki kër ci sa kanam ñeent fukki kër ci sa ginnaaw maanaam wàllu gu nekk wet gu nekk da nga fay wàññi ñeent fukki kër ñooñu boo ca paree xamal ne ñooñu ñooy sa ay dëkkandoo sa dëkkandoo yooyu nag borom bi nee na bàyyil xel ba bu leen lor bul taal loo xam ne saxaar sa day jëm ci ñoom di leen lor bul gis loo xam ne tamit dafa nar a dugg sa kër nga dàq ko mu dugg seen kër di leen lor ñoom bul gis tamit ndox moo xam ne sa kër la waroon a dugg wala da doon romb sax nga jaarale ko yoon boo xam ne day dugg sa kër day dugg sa kër mbokk dëkkandoo bul jël tamit ndox di ko këpp foo xam ne sa buntu kër dëkkandoo la wala sax yoon wi nga xam ne fi lay jaar boo gisee sax lor woo xam ne ca kawam la jëm si wala ci yoon wi muy jaar la nekk na nga ko toxal ki nga xam ne tamit dafa am ab terrain nekk foo xam ne fu ñu dëkkagul la war na caa bàyyi xel di ko nemmeeku ñu di fa bañ di sotti mbalit waaye ña fay sotti mbalit tamit nañu bàyyi xel ne mbalit dañ fay sotti lépp lu ciy déranger dëkkandoo rek loolu àq la ci àq yi nga xam ne dañ koy fayantoo bu ñu demee yowmal qiyam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne gëm nga sa boroom gëm nga bis penc gëm nga ni bis dina ñëw yàlla atte jëf yi nee na nga rafet dëkkandoo gi lu tax nga koy rafetal mu ne ndax bis booba kat danañu lijjante waale dëkkandoo gi naka nga ko sàmmee woon naka nga ko bàyyee woon xel beneen xadis boo xam ne tamit ku ñu wax ibnu omar moo ko indi ak ku ñu wax suñu yaay Aïcha radiyallahu anhuma yal na yàlla gërëm leen ñoom ñaar ñooñu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jibril daf daan ñëw ci man di ma dénk ak dëkkandoo lu baree jibril di ma wax bàyyil xel sa dëkkandoo yi moytul di lor sa dëkkandoo yi del nemmeeku sa dëkkandoo yi del nangu seen lor di la dal ndax boo bëggee moytu loru nit kat da ngay fexe ba loram di la dal ndax boo nee du ma la jéggal dara boo jëlee sa àq yépp sa àq li nga moom lépp boo ko jëlee rek yóbbaale àqu jàmbur looloo tax da ngay moytu mu ne nag jibril daf daan ñëw di ma dénk dëkkandoo di ma ko dénk ba ma yaakaar ne sax dëkkandoo dina bokk ci ñi nga xam ne bu ma génnee àdduna ñooy taxaw ci sama ginnaaw war maa doon te ku nekk xam na ki la war a doon ni nga xam ne noonu la jege kon ñu bàyyi xel ñun ñëpp ni dëkkandoo ku jege kenn ku ñuy jege la ku ñu war a bàyyi xel la ku ñu war a moytandiku tamit ay loram la beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ñu war cee bàyyi xel ñun ñëpp ci lu mu waxoon Aba Dar ni ko booy toggati supp wala yu mel ni yooyu na nga bëril ñeex ma bu ñeex ma bëree nga may ci sa dëkkandoo yi na nga bëril ñeex ma may ci sa dëkkandoo yi xanaa jamono tollatul foofu waaye daal
booy togg nga fexe ba la ngay togg bañ a génn sa dëkkandoo yi di ca xeeñ, ndax di xet gi di dem ci sa dëkkandoo yi, ndax lépp loo togg xet ga àgg ci sa ay dëkkandoo àq la ci nga war leen caa mosal bu ca seen xel nekkee te doo xam nag ndax seen xel nekk na ca wala nekku ca, doo xam tamit ndax ñoom ñu ngi togg wala togguñu. kon ku nekk war nay moytandiku di lor ay mbokki dëkkandoo daal mbir la moo xam ne wax nañ leen ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu dénk ni nañ ko moytandiku, ndax ci àq yi ñuy laajante la bu ñu demee yowmal qiyaam. borom bi nee na nañ ko moytandiku ndax ci àq la yi nga xam ne moom la ñuy laajante bu ñu demee yowmal qiyaam. kon ñu gàttal foofu tënk foofu wax ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.